benn bi nga def ko ci sa jigéen foo toll mu nekk nii juróom-ñeenti nga sangoo ko juróom-ñeenti fan bis bu ne nga sangoo benn boole kaag di ko liggéey incha allah daan la dégg ci am-am te amul jëmm juy mën a dogale nag am-am boobu ndax doomu aadama boo gis dafa am ñaari àll bii lu ci yàlla bind kenn mënu ci dara amul ku ci mën dara suñu borom rek ci mën dara te mun nga tàmbalee inna allaha ala kulli shay'in qadir kon loolu kàttanam la mu teg ci pour wane boppam wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kon pexe kàttan suñu borom rek la mu jublu ci nag commencé wax ci doomu aadama wa xalaqal mawta wal xayaat kooku kenn mënu ci dara gën ko dëggal nag teg ci kullu nafsin zaa'iqatul mawt kooku kenn mënu ci dara mu teg ci it nag kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram kenn mënu ci dara mu teg ci it nag wa maa min daabbatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin comme suñu jagle borom doomu aadama mu lott mu teg ci it maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-'aziizul hakiim kenn mënu ci dara kooku suñu pexe borom noonu la ko jàppee tëjee ko wa huwa 'alaa kulli shay'in qadiir mu jël nag ñaar def ko ci àllu ba nga xamante ni nag su ko neexee soppi ko su nit àggee ci yenn degré spirituel àgg ci ab daraja yenn darajaat yeeg yenn maqaam mën na àgg ci àlloo bu sopp ci du ko sopp moo xam pour boppam la moo xam pour keneen foofu la def ñaar mooy dundu doomu aadama ak wërsëg yàlla mën na dël doomu aadama daan ko day dund téeméeri at doomu aadama mën na dund lu mat téeméeri at wala lu ko ëpp wala lu ko yées yàlla dël ko it ci biir dundam bi dana lekk téeméeri milliards mën na lekk téeméeri milliards yi mu mat sëpp mu soog a def kenn mën na lekk lu néew téeméeri milliards wala lu ko ëpp loolu xadis moo ñu koy leeral ndax ñëpp xam nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sarax day yokk wërsëg te guddal fan mooy yàlla yal na ci yàlla mos a day gàttal wërsëg te gàttal fan dafa am ci jamono yu jëkk ji benn sëriñu daara boo xam borom kashfu la woon àggoon na ci yenn darajaat ba ñaan suñu borom yàlla may ka taalibeem bu war a faatu rek mu xam ka waajal ko mu dem faatoo ji këram ndax ñaanoon suñu borom bu benn taalibe faatu ci këram bu mu toogee ab biir gis benn ci taalibeem ñu wan ka ni ñetti fan moo ko des mu woo ko waajal ko daal ni may naa la nga dem fukki fan ak juróom taalibe bi tamit bu mu toogee ba ñetti fan yu weesu moom sëriñ de takk ñëw pour jaale si taalibe bi bu mu agsee ci dëkk ba dugg ci kër gi gisul benn mandarga yu tëj mu gis way juru sox waa ji taalibe bi soxna si daanaka ah xamoon naa ne diw dafa taw mu ne ko déedéet man maa ko may mu ñëw fukki fan ak juróom moom anam mu ne ko dem na tool ànd ak way juróom mu ne dem na tool mu ne ko waaw dem na tool ànd ak way juróom mu ne ko yóbbu ma fa mu ne ko falaa jëm ni sax yóbbu xéwal bu mu ñëw ba ci tool bi taalibe bi gis ko dafa daw langaamu mu daal di ñëw toog ak taalibe bi ak ñaari way juróom daal ni way jur yi seen doom jii de suñu borom dafa maa wat ni ñetti fan ak dese woon ci kaw suuf ma ni naa ko waajal may ko fukki fan ak juróom ngir su faatoo ma ñëw jaale dama ñëw ngir jaale si daal ni taalibe bi yow bu nga jógee sama kër ba may ak sa kër way jur loo fi def mu ne ko defuma dara mun ko xalaatal ba xam loo ci def mun ko ah man de romb naa ay pepp te dañu waxoon dañu xormaal pepp ma for leen def ko sama yére dox ab diir gis ay picc yu wut li ñu lekk ma ni pepp yi jëriñu ma dara mënu ma ko yóbbu suñu kër kon naa ko sarax bu mu ko sànnee sarax ci la ñu ilham sëriñ bi ci saa si moo xam ne sarax soo mu sarax picc yooyu la suñu borom bi yokk ay fanam si ndiidi it ku koy jàng sa àlluwa boobu moom mun na ci yokkal rek waaye kenn du ma ci mën a wàcc wallaahi ak jëmm ji dara yi ñu mën a
leb naa say fante ku la ko wax rek yow te dem sa day wax rek saa yoo rombee romb saa yoo yeew rek romb suy wàññi fan yi léegi mu def ay at yàlla bu sax moom ay fanam yéegi wàññeeku waaw ndax raddu dafa am ci xasida nu mu amee jal bu am xasida boo ci gis nuuray yi nuuru jalbu ak nuuru dafu xasida boo ci gis ñaari leer yooyu nekk ci biir xasida boo ci gis mën na def na ko biir ndax ku tedd ki waxoon na ne lépp lu ma yoroon joxe naa ko ba mu des def na ci dafa dind joxuma ko kenn ci sama biir xasida yi daal ni sikkuwul ni sama gën loxo yi ñëw ma gën a gaaw fa yàlla kon xasida yi duñ ma dee ku day na Cheikh Khadim ku day na Cheikh Khadim daal ni sikkuwul ni sama gën loxo yi ñëw ma gën a gaaw fa yàlla kon xasida yi duñ doon gars yi na leen ci jàpp bu baax a baax na leen mooy ci xasida yi bu baax a baax a baax suñ ko defee de duñ ko rëccu de te suñuy maas bi ñuy ñeer rek waaw léegi nag xam nga fii moom fii de ñu ñëw nag ci jaari bu tam maraaxib fii aajilin ka aajilin li raaxib xasida yu bari duñu am taarix ci yoonu moom si mbir moom la ñuy ñagee yoon bi moom la sëriñ bi ñagee liggéeyam dem ba dem si ndax tund jeewal lu fa xew ba ki koy jàng bu mu accès ci war dem ne ren sëriñ bi da koo arrêté ndax su àggale woon ba indi espace yi yooyu doon ñëw foofu dañoo faatu te liggéey ba doon ko mënta léegi mag wax na ma ni bu sëñ bi ñëwee fii ci waaxu Moussa waaw kay sindi la àggal tàmbalee war dem niran ba ñu yemoon ci tund jeewal ba ci alayhi salaatu wa salaam gaa yi mën abana ñoo xabaw ñoo nit yi yàlla soo gaa wax nañ ko war man car xasida gu yéeme la noonu la nuur daaray amee taarix ci yoon mu am léegi ma doon soñ daa ngi dégg gu ma nuur daaray nga wax daañu ci ñëw su ci xajee incha allah sëriñ su daan di wax sëriñ mag Lamine Diop Dagana yoot ma sama téere nuur daaray la ko daaw di kooku mooy téere sëriñ téere moom rek su ci sëñ bi yamoon doy na sëkk doy na sëkk xasida la boo xamante ni lu mu yéeme kenn mënu ko takk ndax la ci sëñ bi def yéeme na mën naa am daan ci mën noonu la jaali bëtu maraaxi bi am taarix boppam ndax ci la ci tedd gi xam ne nag nangoo buñ ko liggéey kon jaali bëtu maraaxi bi dafa doon ñaan bu nangu ba noppi ci la sëñ bi xam ne nag yoon wi mu am mooy yoon tariqatul muridiyya te baatu arab dafa riis tariqa mooy yoon tur mooy pluriel bi xam waaye nu mu tekkee yoon noonu la mën a tekkee diine waaw soo jëlee yëpp xam nga loxo lay tekki sooy wax yadullahi doo wax loxo yàlla laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir tawxiid moo nangul ngay melal yàlla dara yonent bi suy wax kiin naa ci ki nga xam ne nafsi bi yadihi doo wax ne kiin naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk yàlla amul loxo comme suñu loxo yi kenn xamul nu mu mel bay dikk mën a askanal foofu nag yaddu mën na tekki kàttan mën na tekki coobare yaddu mën na dem ba tekki xéewal pour wan la baatu arab ñu def fa benn parenthèse bu ndaw soo bindee tariqatul muridiyya soo ko amee 644 wallaahi ismu jalaal la lay ahamu saqatu xalaw yes moo tax lu yéemal ci yow dara la kilifa yoo xam moom la ñu màggal moo àttan lépp tey damay wax rek màggal Sëñ Tuubaa moo àttan lépp te
ñaka ragal jëfe ca tur woowu ndax ismu jalaal saa yoo waxee ahmad sax alamu yesu wax nga fukki tur yàlla ak benn allahu mooy alif haadi ñii di indi malik ñii di indi salaamu qahaaru kaafi xalimu latifu alimu yemiinu sama kon saa yoo waxee loolu moo tax tur yi diis saa yoo waxee benn yoon ahmad saqatul xalamu yesu wax nga fukki tur yàlla muy doole fukki tur ak benn yi tàbbi ci sa jëm moo tax mag ñi daaw ko jaare ci lasmaul husna allahu karimu rasul ndax soo ko addee loolu la lay jox mu génn ci alxuraan inna allaha waasi'un alim soo ko addee loolu la lay jox nasrakumullahu bi badrin mu dox tur yi yéemi soo ko addee loolu la lay jox ruuxu nafs soo ko addee loolu la lay jox soo nee nag yow la suñu borom jox na loolu kon waa jay taxaw fay di wax ahmul saqatul xaloon yesu taxamul sax lu muy wax nga jël sa kurus ki jublu penk di wax yow la suñu borom yow la suñu borom xoolal na ngay wéetale sa borom.